dul ziyaara bi képp ku ñëw ngir fekk lañ si ziyaara bi dañ lay tatagal dañ lay gatandu dañ lay ñaanal yàlla defal ñu li ñu xamee ni mooy jàmm macha allah duñu guddal waaye ñun suñ Maam Alaaji Abdoulaye Niass les grands dafa téye jaasi jihaad jihaad ak Maba Jaxu ànd ak Maba Jaxu jihaad Paate Badiane jihaad Sombo nekk qaadi mooy juge yoo xam ne juge bu maandu la di ko teg ci yoon Maam Alaaji Abdoulaye Niass tabaarakallaahu rawale diineem ak tariqaam ak xeexal li nga xam ne mooy askanu Sénégal tax mu exilé boppam dem Gambie am na fukki at foofa lay déparé dem fee Maam Alaaji Abdoulaye Niass moomu nag ku muy sa maam wallaahi doo ragal ku muy sa maam doo xool déglu pression yi kenn du la mën a jënd ndax ñun fii kër ak Sowétas la maam Khalifa waxoon ne sama kër gii fii la daan woyee yonent Yàlla Muhammad fii la ko wax loo xam ne kenn waxu ko ko fii la ko waxee ne ko yow yaay ki nga xam ne yaa sauvé univers bi bu taxatoon ak yow yonent Yàlla Muhammad ñëpp ala ko nañ mu ne ko anta lil karbi kaashifun wa mughithun in atadna al ba'saa'u wa darraa'u daf kaa joxoñ anta damirun muxaatab la maam Khalifa do Haaj Muhammad moomu mu ne sama kër gii képp ku fi dugg aajo joo xam yàlla faj na ko mu ne ku fi am njàqare ñëw fi ndax kër goo xam ne yonent Yàlla Muhammad fi daan dugg Seydi Ahmad Tijaani fi daan dugg macha allah kon ñu ngi lay tatagal di la wax bienvenue si sa kër si say soppe si say am di jàmm si ñoo xam ne tabaarakallahu dara ñoru leen lu dul réew mi ñun lew na Niassène réew mi am jàmm rek moo ñu ñor réew mu tegu si yoon rek moo ñu ñor réew mi jub rek moo ñu ñor réew mi nekk réew moo xam ne lépp lu ñu am li fiy génnee waa réew mi jëriñoo ko loolu waral tabaarakallahu ñu roy sunu Maam Alaaji Abdoulaye Niass rek combat noonu la doon xeex ak tubaab yi colonialiste yi ba amoon na ay jaam yoo xam ne tubaab lañ mu tuubal leen tuddee leen faatu tubaab kooku Alaaji Abdoulaye Niass mooy maami sang bi mooy maami xalifa bi kon boo ñëwee dañ la xamal ña am fulla am fayda dara fukk leen yub ak ragal yàlla jaamu yàlla te nangoo liggéey lii mooy nekkoon kaddu yi tabarakallahu famille baa fi duñ la présenté ndax ñëpp ñëw koo tuddul waaye mbooleem kër Alaaji Abdoulaye Niass fi kër maam Xalifatul Haaji Muhammad mbooleem doomam naka dag si kër Balaaji mu ndaw kër Alhaaji Babacar kër Alhaaji Omar kër Alhaaji Ibrahima kër Alhaaji Aliou ñoom ñëpp a ngi fi mbooleem famille Alaaji Abdoulaye Niass ñëpp a ngi fi tabarakallahu ak taalibe yi soppe yi am di jàmm ñëpp a ngi fi tabarakallah kon lii moo nekkoon kàddu ñuy yëkkati njëkk xalifa bi le porte-parole xalifa di wax mi nga xam moom la booleel macha allah ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di jéggalu nag di jéggalu waaye nag buñ sañoon tabarakallahu bu demee nii waaye nag li alquran wa kullu shay'in indahu bi miqdaar wa kullu shay'in indahu bi miqdaar lu nekk rek am na fu ko nu ko yàlla dogalee ak fa mu koy dogalee kon ñu ngi sant yàlla ci dogalam tabarakallahu ndax ay jullit lañ te jullit day nangu dogal ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñu jox Cheikh Ahmad Tidiane bu noppee nag tabarakallahu ñu jox ki nga xam ne ñooy sa délégation ñu lim ko boo waxee pare ki nga xam ne moo fi toogal alxalifa mu delloo la ñaanal la yàlla muy la porte-parole Cheikh Ahmad Ababacar xalifatul Haaji Muhammad falyatafadal mashkuran Cheikh gannaaw xalif général de Léona Niassène tey jëm jiitoo moo mag Léona Niassène muy suñu wayjur di kilifa waaye di ko xam ne mboolem kàddu kër gi dañ koo teg ko ci loxoom kon moom bu waxee yóbbaaleel la ñëpp président Ousmane ñu ngi lay dalal ci sa kër
saal bii nga toog léegi xalifa bi Hadji Mouhamed Niass la woon ñu wër Sidi Lamine Niass bi nga xam ne daa dëkk jëm di xeex Sénégal ba dugg biir bàmmeel te yaakaar naa loolu suñuy bàyyi ak suñuy maam ci lañ nekkoon ñu bukk nag bii daa yóbbu beneen bi ci des mooy chaque jour président Ousmane Sonko dafa am lu muy wax ñu fàttali ko nit ñi bëggul ñëw kër sëriñ si wala kër sëriñ yi di fa wax lu jëm ci wàllu politique ziyaara moo ko fi indi feddali kóllëreem digganteem ak Léona Niassène comme ni mu koy defee yeneen këru diine yëpp am na ñoo xam ne nag seen ak cofeel kenn mënu leen a téye waaye moom bëgg-bëggam li tax mu yéexoon a wàcc mooy bu xale yi bàyyiwut yuuxoo bi ñuy yuuxoo ci buntu kër xalifa bi du ma wàcc kon kooku fa tabarakallahu lépp lu ñuy liggéey dafa ñëw pour feddali ñu ko waaye lépp lu suñu maam yi nekkoon dafa da koo ñëw pour suuxat ko président Ousmane liñ lay xamante ni la ko yëgal mooy Léona Niassène gi ay soppere nga fi am Léona Niassène gi ay soppere nga fi am Léona nag ba méttee Abdoulaye Wade dina du wàcc nguur gi day def 3e mandat Mouhamed Ibrahim di taaw Alaaji Ibrahima Niass moo taxaw fii ne Abdoulaye Wade dina wàcc réew mi ndax wàcc réew mi mooy jàmmi Sénégal 3e mandat bëgguñ ko fi Léona Niassène boobu moo taxawaat tey jii ne ànduñ ci injustice ànduñ ci jaay doole ànduñ ci leneen politique guñ nag waaye nag dañuy wax li nga xam ne mi ngi xew ci réew te buñ ko waxee wut fii danañu laaj lu tax waxee wuñ ko foofu te jamono ji nag doore bi bari na xoqatal bi bari na ñaan yooyu moo ko fi indi ak garantie yooyu ak seen i baay képp maam papa ñaan ñaanal ko garantel ñu ko incha allah li rek lañ soxla ci moom jërë ngeen jëf. moom ngay def wala ki koy présenté. Cheikh sa kanam wax ko ko. taxaw na war na bàyyi waa mbooloo mi ñu dégloo kii wax ci président Ousmane jox kàddu gi pour mu wax muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké di setu Xaadimu Rasul suñ maam Serigne Touba lim def nag wajaba war na ndax bu ñëwee kër xalifatul Haaji Mouhamed Niass jox ku sant Mbacké mu wax kon loolu dëgg-dëgg doy na kéemaan ñu déglu Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu wax. di ñaanal sama borom mu yàgg ci loolu tamit ba yéene yu am liggéey ko maanaam bu baax ñu suñu borom kàttan la ko mot yéen yëpp comme ni ko Serigne Cheikh waxee rek président Ousmane Sonko rek kër diine yi fu ñu dem discours bi ñu faral di wax mooy ñëw ma ngir politique donc ñëw ngir sàkku ñaan dama fay ñëw ngir xam ne sama bopp fii nag tànk yi ko fooral indi bëri na bi si jiitu ku ci nekk xamoon na digganteem ak Sidi Lamine Niass mu nekkoon doom ci moom mu nekkoon rakk ci moom mu nekkoon fu mu fonk lool bi muy nekk ci tournée européen boobu muy 2018 jàpp 2019 déggante woon ak Sidi ba rek fu mu ñëwee Sénégal yow laay njëkk seet si ba Sidi jàppoon suñu borom dogal li muy dogal kon kóllëre boobu nag jar na mu ñëwaat ci kër gi benn bi ci topp ku ci nekk gis na njaboot fi ñu ko teg taxawaay bu muy taxaw lu jëm ci wàllu baax moom kenn ku ci mën njaboot maam xarit te jàpp naa ne kon mu ñëw fii jox ma kàddu wax du nekk ci bett kenn ndax ku ci nekk xamoon na maam xarit ak si Amadou Bamba ilaa bi ñaxo ñëwul kenn bi bu baax ki bu wàcc bi liggéey sax Serigne Touba dafa diggoon suñu Mbàkke Buso ak maam Cheikh Anta ñëw jaare ko ku ci nekk gis na si Mbàkke Buso waaye moo leen maam xarit kon jàpp naa ne président Ousmane Sonko njabootu diine sox nañ ko wàcc waaye loolu kon sëriñ bi ñu ngi sàkku ngeen ñaanal bu baax a baax a baax incha allah ñun nit diine yi boo gisee ñu gis suñu bopp ci projet gis suñu bopp ci li muy def mooy dañoo jàpp ne diine l'islam ci Sénégal cër buñ ko war a jox dëgg ñu jóg te ñun gis nañ moom fi mu teg diine loolu ki démb bi ñuy lancé mouvement doomi daara yi gis nañ nit diine dayoo wuti mouvement bi loolu jàpp naa ne njort bu rafet lañ jóg ci nit ñi kon président Ousmane Sonko mi ngi fi ñëw di sàkku ñaan bu baax a baax a baax du ñëw kër benn kilifa diine nag di fa wut péri ci politique ndax xam nañ ni fii moom bu fi nekk nday ji seex war a muy jaaxaan nag tey ji ñi ngeen yilifi waa kër Pastef yi noonu ngeen yilifi waa APR yi noonu ngeen yilifi waa réew mi waaye nag am na droit ñëw xamal leen boppam ñëw xamal leen ci li muy yëpp ñëw njaboot gi sonn ngir moom dañ bokk ci mu ñëw xamal leen bis bi mu yéen a ko ànd bu sañoon di lépp luy def bis moo koy def kon jàpp naa ne kon bu ñëwee fii day sàkkuwaat ñaan bu baax a baax Serigne Cheikh mii nag mi leen gën a dénkaat bu baax te xam ne mi ngi koy taxaw mi ngi koy féete foo xamante ni ñu bëri féete ak njaboot gi yëpp bu ñu limee seen Cheikh mooy lim nañ njaboot gi yëpp
gis nañ ne parti bi jaral na ko lu ne ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla bañ a tas sa yaakaar xam nañ ne yàlla tas sa yaakaar booy wër gor boo jàppee président Ousmane Sonko bu jàpp keneen ñun ñi ko xam ne xam nañ fi teg nit diine kan ndax ñun ñooy njëkk lu mën a ñun ñooy doomu daara bi ko njëkk jàppale mais bokk nañ ci doomu daara yi ko njëkk jàppale te gis nañ fi ñuy teg wax naa ko waxati ko kon sëñ bi ñu ngi sant ngi ñaanal bu baax a baax a baax a baax di sant bu baax di gërëm kàddu gi préparé mu ko motion xaw ma am waaye daal kàddu yi lu mu dugg di sant lay def ndax gis nañ ñu teeroo léegi ñu tatagale te gis nañ mbooloo bi ki ñëw wóorul kenn ndax yéen ñu siyaar asalaamaaleykum wa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu waa kër gi ak waa jotaay bi yëpp. waaye di jiital ci nuyoo bi suñu baay suñu xalifa suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane di ko ziyaara di ko sargal di ko ndokkeel ci bés bi waaye it di jël nuyoo bi teg ci loxoom nuyool ñu mboolem njaboot di nuyu suñu baay ji toog fii nga xam ne defe naa suñoo teg tànk fii ci kër gi te fekkuñu ko fi mu dalal ñu dégluñu waxtaan ak ñun di am mbégte it ci gisewaat di nuyu kilifa yi fi toog yëpp nag mënuñoo lim ñëpp waaye képp ku fi teew rek ci ay kilifa ci njabootu maam Khalifa ñu ngi lay nuyu képp ku fi teew ci kilifa ci njabootu maam Abdoulaye Niass ñu ngi lay nuyu di nuyu it ñi nga xam ne dañ leen fi fekk te ñu bokk suñu njaboot ci wàllu politique moo xam ñi nga xam ne dañoo yor ndomb tànk ci parti bi te sëñ Diagne mi teewal leen fi ndax sëñ Bossé dafa sori moo xamit ñi nga xam ne yoruñu ndomb tànk waaye taxawee ci liggéey bi taxaw goo xam ne àdduna yëpp gis nañ ko te moom mu koy lim sëñ Cheikh Tidiane Niass mi jàkkaarloog man di am mbégte teew fii nag ndax ay fan ci gannaaw bi may jotee carton d'invitation bi ci laa woote ne dinaa ñëw bu soobee yàlla bu ma amuloon bu ma yónnee woon sax carton d'invitation dama fekk ma fi ma ànd ak wér ak tal dinaa ñëw rawatina nag bu ñu amee yéeg-yéeg boobu ba xalaat ma ba yónni ma carton d'invitation loolu tax ñëw bi mënutoon ñàkk ndax démb ci guddi lañu teer si jóge Casamance egg si Dakar waaye bi ma jokkoo ak sëñ Cheikh Tidiane ñu waxtaan ci la ñu dëppoo ni nañu bàyyi ba mu xaw a gën a dal ñu doog a ñëw ngoon si ñëw ziyaara ndax ñëwoon nañu ànd ak coono te it li ëpp ci samay àndandoo yegg seeguñu woon ñoom ñu nga Casamance daanaka fi mu ne nii tey la ñu xëyee Casamance ñëw xaat ñu daje fii kaw la muy ñii ngeen gis sama sécurité bi yëpp ñu ne woon kon demee na noonu nañu bàyyi ba ngoon si ñu doxantu ndànk ñëw ziyaara kon ñu ngi am mbégte fii ci ziyaara bi di ñaan yàlla lépp lu ay mbébét lépp lu waay ñaan lépp luñ doon jublu ci ziyaara bi yal na ko yàlla nangu ci barkeb borom bés bi
yàlla nañu yàlla may lu ëppal sax suñuy jot ci ziyaara bi. sama diggante kër gi nag mu ngi commencé yàgg ndax defe naa musuma dugg Kaolack te teguma tànk fii ñëw ziyaara si te musuma fee ñëwit ñu won ma leneen bu dul kanam gu leer yaatal ubbeeku waaye musuma fee ñëw te joxuñu ma cëru doom ci kër gi loolu nag moo tax ñu am sañ-sañu ñëw saa suñ ko bëggee ñu ciy gërëm kilifa yépp nag ndax bu doon dañoo ñëw fekk fi safaan bi ah amaana dinañ ñëw de dinañ ñëwaat waaye lu ñuy seetaat ko lii sëñ Cheikh Thioro Mbacké wax léegi mooy li am nun dañoo nekk leneen politique doog a ñëw ndax ñun ñëpp dañoo am gëm-gëm ay jullit lañu politique sax daanaka lu ñu dab la waaye dañoo judd nekk jullit te gëm naa ni moom la ñuy yóbbaale it soobee yàlla moo tax lépp lu ñuy def rek dañ ciy seet lan moo ci orma ak lan moo ci lu dëppoog lu xel waaye lu charte it mën a nangu ci diine moo tax bi ñu dooree ba léegi li mu wax da koo fàttali rek dañoo teel a wax ni ñun politiqué wuñu diine ji ku xamul diine rek moo koy fonto ku xamul diine mooy jàpp ni lu ñu mën a fooye la di ko jëfandikoo ci loo xam ne àndul ak gëm-gëm ngir rek ay poñetu àjjuna yu wër waaye dara jaru ko loolu moo tax biñ ci duggee lañu ne ñun politiqué wuñu diine gi suñu nee politiqué wuñu diine gi nag mooy suñuy kilifa diine ñun ñoo leen war a njëkk a jàppale ba duñ leen jamee lenn li ñun ñoo leen war a njëkk a jàppale ba duñ leen jamee lenn li mooy moyetu di leen essayer defloo wala di leen essayer waxloo waaye di leen essayer jëfandikoo ci loo xam ne mën na tax lenn ci nit ñi bët bu ñu leen xoole woon wàññeeku loolu ñun ñoo ci war a njëkk a góorgóorlu moo tax suñu ñëwee ci këru diine yàlla dafa def réew mi dafay doxee ñaari tànku ñi nga xam ne li tubaab di wax wàllu temporel wala ñu mun koo wax wàllu zahir ñi nga xam ne ci loolu la ñuy yëngu mooy ñëpp ñi nga xam ne ñi nga ci mbirum état wala politique wala yu mel noonu ci kilifteef laa wax de réew mi dafa yëngoo ñaari tànk beneen tànk bi nag mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine gi te yàlla teg leen fi ñaar yooyu faw rek ñuy jokkoo di jëflante di demlante di waxtaan waaye ci dëgg rek ci dëgg ñaar yooyu foog ñuy xamante looloo tax ku yëngatu ci li ñuy yëngatu ba yàlla andi la fii nga ne bu dee démb ba ngay door kenn xamula nga doon sol sa dàll dem seeti kilifa diine yi waxtaan ak ñoom ngir ñu xam la nga xam leen rawatina tey nag boo demee ba bu ñuy lim ci fa ngay yëngatu mu ñu lim ñaar te boolewuñ la ci loolu yàllaa ko def kon dafay jaadu ñu gën a dëgëralaat suñu diggante ak beneen tànk bi nga xam ne bu manqué réew mu amaana du dem looloo tax ñuy ñëw seet si kilifa diine yi ñaareel bi mooy ñëw dénk leen suñu bopp sàkku ñaan ndax am nañu sañ-sañ boobu nag waaye du lenn loo xam ne dañoo ñëw pour wax war génne mandarga naan kilifa diine gi ñun la àndal wala ñëw ut si ab kaddu buy jib bu ñu mën a ne ah kilifa gii leen ci li mu wax li ñu déggee mooy Sonko la wala diw la déedéet loolu du suñu cër ndax seen njaboot gii nun am na luñ ci am. yaa moom lépp. am na luñ ci am. yaa moom lépp. lépp yaa ko moom. am naa njort nag ni kenn ëppale wuñ si. yaa moom lépp. waaye am na luñ ci am.
waaye am na lu ci keneen am. keneen am ci leneen loolu ci wàllu politique loolu ci wàllu politique la waaye nag boo dajalee li kaamil yëpp ci loolu yéen a ko am yéen ku ci bokk ci kii ak ci kële yëpp yéen a boole ñooñu muy seen njaboot te waruñoo fexe ba njaboot googu am lu ñagas seen diggante loo xam ne day jóge ci manipulation politique. moo tax tànk yi ñu fi andi du tànk politique léeg-léeg sax dañuy hésiter lu bëri balaa ñuy ñëw ndax xam ngeen lii ngeen gis ci buntu kër gi sàkkuwuma ko yónneewuma ko waaye yàllaa ko tuddee noonu. ay armeel sax su ma fa duggoon bu fekkee fu ñuy robee balaa may génn lii am mënuma ci dara ñuy sàkku nag seen compréhension ndax fu ñu comprendre rek di nga ne dafa ñëw kër gi di fi politique fekk loolu sàkkuwuñu ko suñu sañoon dañuy dox ci loo xam ne ci sirru lay doon ñëw dugg def li ñuy def dem suñu kon këru diine tam këru ñëpp la loolu yàllaa ko def ndax kilifa diine ñëpp am cër ci moom ñi mu bokkal diine bokk ak ñoom deret mën naa ne ñoom am nañu ñett wala ñeenti cër ci ñoom waaye keneen ku ne am nga ba ci ñu bokkalul diine sax am nañ cër ci nitu diine mooy cëru réew mi ñu bokk te ñoom ñu fiy kilifa moo tax ñuy dalal xelu ñi fi wax ñëpp tey jii de gannaaw yàlla gisuma lu ñu mënoon tere ñëw fii ci kër gi di suñu kër te kenn ëppalewuñu fi ñëw ziyaara ci jàmm ak dal ak teggin delluwaat ci jàmm ak dal ak teggin gisuñu suñu bëggoon a dem julli ji ci jàkka ja ci jumaa ja gannaaw yàlla gisuñu lu ñu ko mënoon a tere ndax nag ñu tere ma kër gi moo gën a yomb ñu tere ma jumaa ji ndax wa annal masaajida lillaahi xaasatan wala tad'u ma'a Allaahi ahadan jumaa ji moom donte maa ko génne ci sama poos tabax ko waaye bis bu taxawee ëppalewu ma ci beneen jullit bu ñëw ci teggin ak dal pour julli rek dem yoonam kon loolu ñu wax ko kilifa gi ni ñëw gi mënutoon a ñàkk ndax bés bi jar na ko kër gi jar na ko kilifa yi ngeen doom jar nañ ko waaye nag rawatina bu ñu yàlla boole ci njaboot bi ay nit ñoo xam ne gëm naa ni fu ma daanoo ñu daanu ko sëñ Cheikh bii jiite ci ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam gor la garmi la ku neex àndal te loolu li ñuy yëngatu lu jafe la léeg-léeg gor la garmi la ku neex àndal te lu mu gis luy defar ma nga ca lu mu gis luy yàq mu teel ci at te ñu mel ni moom bëri nañu magam jaa ngi ñi toog ak ñeneen ñëpp nag kon Ousmane ñi di Arabie Saoudite waaw yéen di jóge Arabie Saoudite ak ñeneen ak ñeneen kon kóllëre gi ma am ak lew la gisuma gannaaw yàlla lu ko mën a dog te yàlla du dog lu baax kon du dog du soobee yàlla kóllëre googu moo tax ñu ñëw tey di jéggalu ci guddal kàddu gi ndax xam nañ ni bés bi xat na te xadara bi léegi mu door wala door na moo tax ñu ne rek nañ ko tënk foofu di dellu gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla mu may ñu teewaat ay ati at bés bu ni mel yàlla may ñu luñ fi ñaan rek mu doon lu nangu yéen yi di suñuy kilifa yàlla ni fi yàlla bàyyi di ziar nag balaa ma koy fàtte sëñ Cheikh Omar Niass mais nga xam ne it defe naa àdduna yëpp xam nañ sama diggante te muy doom ci kër gi ñu koy gërëm bu baax ci teewaayam asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah jërëjëf président Sonko ñu jox porte-parole de la Hamadou Niassène Alhaji Ahmed Baba la porte-parole bu Léona Niassène yor kàddu xalifa voilà mbokk yi ñoo ko déggandoo léegi ñu déglu ki nga xamante ne moom mooy porte-parole xalif bi mu Cheikh Ahmed Aboubacar moom mu wax ci turu kër gi
mooy le président Ousmane Sonko. mbokk jullit yi fi teew Cheikh Ahmed Aboubacar le porte-parole Khalifa mu ne mi ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mi ngi leen di tatagal bu baax a baax. waaye nuyoo bi mu leen nuyoo kenn ku nekk mi ngi lay nuyu si sa tur ak sa sant. mu ne nuyoo boobu nga xam ne lamboo na ñett muy jàmm mu yërmande barke. ñu ngi ko yëkkati di ko teg ci loxo président Ousmane Sonko. li tax nag ñu def ko. mooy ku fi ñëw ku nekk. moom moo la fi indi. moo tax nuyoo boobu bu ko yëkkatee jëlee ko ci xalifa bi mi ngi koy teg ci loxo yi président Ousmane Sonko. amiin mu ne dana yëkkati kàddoom. waaye nag mu jugee ci ndigal. ndax Alquran def ne lépp lu leen yonent bi dikkee jël leen ko. waaye arab de ndaw lu nekk mi ngi amee darajaay ko ko yónni. mu ne yéen day ñu fi teew umpalewu leen ko. umpalewu leen ne. kaddu kër gii di lew na ñeseen. kaddu kër gii di lew na ñeseen kër maam Khalifatul Haaji Muhammad. kii suñu waajur di suñu sëriñ. kii seen waajur di seen sëriñ. di suñu xarit di suñu xalifa. di suñu xarit di suñu kilifa di suñu xalifa. ñëpp yëg xam nañ ne. ñëpp yëg nañ ne xam nañ ne. porte-parole kër gi man la ko dénk. porte-parole kër gi mooy ku yore baatam moom la ko dénk mooy Ahmed Aboubacar mi. fu mu bokkul maa fay wax ci ndigalam. mu ne fépp foo xam ne yëkkati na kaddu rek mu ne mi ngi koy yëkkati ci kaddu ci ndigalu xalifa bi. fu mu demul te war faa dem man la fay fu mu war a dem te manu faa dem mu ne moom mii la yónni mu teewal ko fa. léegi rek de. mu ne léegi rek de. laa doon recevoir ñoo xam ne. la doon recevoir ñoo xam ne. ñu ngi faree ci feneen. ñu ngi faree ci feneen. te mënu fa woon a teew. te moom mënu fa woon teew moom xalifa bi. mu yebal ma teew. moom la yebal mu teew recevoir ñooñu. li tax nag fii bu ñëwee mënu ma fee teew ndax sama doyul wala dama mut. mu ne kon nag bu président Ousmane Sonko ñëwee xalifa bi tabaarakallahu jàpp waaye mu war kaa mën a wuutu mën a recevoir ñi nga xam ne ñooy délégation bi. moo ma woo. mu ne xalifa bi moo ko woo. président Ousmane Sonko dafiy ñëw. ne ko day président Ousmane Sonko dafiy ñëw. suba la siyaare. te suba la ziyaara bi. yaram wi métti na lool. te yaram wi métti na lool toogaayu jumaa ji yàgg tool. te xam nañ ne fan yëpp toogu. te xam nañ ne fan yëpp toogu. te yow yaay man maa yow yaay man. mu ne ko yow yaay man maay yow. recevoiral ma sama gan. dama bëgg nag sama gan googu muy président Ousmane Sonko Cheikh Ahmed Aboubacar nga recevoiral ma ko. lépp loo fa wax maa ko wax. lépp loo fa wax man maa ko wax man xalifa Cheikh Ahmed Tidiane. mu ne loolu mooy wax ji moo tax mu leeral ko leer nañ. président ñu ngi lay wax marhaban bi ka. président Ousmane Sonko ñu ngi lay wax ne yaatal ñeel na la ci kër gii buy kër Khalifatul Haaji Muhammad. ak koo àndal. ak képp koo xam ne ànd nga ak moom. ah kay li nga wax noonu la. mu ne ah kay li nga wax noonu la. ndax borom kër gi dafa woote. ndax borom kër gi mooy Khalifatul Haaji Muhammad dafa woote. dafa ne. dafa ne. yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun fatu ilayya li axdil wirdi wa diini. maam Khalifa dafa woote ba ko yàlla wooteloo wa daa'iyan ilallahi bi idni wa siraajan muniran mu ne yaa biidu yéen ñu weex ñi yaa suudu yéen ñu ñuul ñi yaa urbun yéen arab yi yaa ajamun yéen làkkat yi làkkut arab ñu ne Khalifa lan la mu ne fatu ilayya ñëw leen ci man li axdil wirdi wa diini way wee tax mu jiital wirdu waaye li axdi diini wal wirdi ngeen jël diine yonent yàlla Muhammad waaye jàpp tariqa Cheikh Ahmed Tidiane bi yàq mooy tariqatu najaat. fatu ilayya bi amwaalin wa anfusikum li kay tafuusu bi nayli fathi fil xiini. maam Khalifa tegaat ci beneen bayit mu mel dañ ne ko bu ñëwee lu ñuy indaale ndax lu ne am na prix lu nekk am na prix mu ne faatu ñëw leen ilayya ci man Khalifatul Haaji Muhammad bi amwaalin ànd ak seen i alal wa anfusikum ak seen i bakkan
ndax mu ngi génnee ko laay alquran jooju inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna te ajjana ku ko bëgg da ngay xeex yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-tawrati wal injili wal quran wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawzu al-azim maam Khalifa nag mu ne bu ngeen ñëwee ba indi seen alal ak seen bakkan mu ne li kay tafuuzu ñin ngeen texe ngeen gañe li layli fatxi fi li xëy da ngeen am li ñu tuddee fatxul akbar ca saasa indi min as-sayxi ma law kaana ya'rifuhu ñu ne ko maam Khalifa yow bagage bi foo ko jëlee mu ne indi nekk na fi man saraf la moo xam ne nii xabaru mubtada muñ jiital la mu ne indi nekk na fi man min ash-shaykh tuddee Cheikh Ahmad Tidiane maa loo xam ne law kaana bu nekkoon yaarifu di ko xam ahlul bilaadi réew yëpp mboolem les 5 continents xaw ma les 6 continents mu ne boobaa 5 continents mu ne bu ñu xamoon li ma am jëlee ko Cheikh Ahmad Tidiane yi mu ne ñoom ñëpp danañ ma dikkal du na tax nii nii kenn du werante. kon nag woote boobu boo ko wuyoo ak wëy ak ñi nga àndal. waaye maam Khalifa woote boobu président Ousmane Sonko nga wuyu si ak délégation bu tedd bi nga àndal. rawatina suñ mbokk yi sant Mbacke. rawatina nag tabaarakallaahu suñ mbokk yi sant Mbacke yaxa ñoo moom ziyaara bi. te li dox suñ diggante ak moom ci xam-xam bari na lool. te liñ dox suñ diggante Mbacke ñes si xam-xam bari na lool. buñ ko doon wax rek jël na waxtu. buñ ko doon wax jël na waxtu. kon bisimilah seen kër. kon mi ngi lay wax bisimilah sa kër. xalifa bi mu ne. mu ne xalifa bi mu ne. mi ngi lay tatagal. mi ngi lay tatagal. mi ngi lay yaatalal loxo. mi ngi lay yaatalal loxo. mi ngi lay ñaanal. mi ngi lay ñaanal yàlla. yal na yàlla nangu ñaan. kër gi nag. mu ne kër gi nag. képp ku mas a wut réew mi. képp ku mas a wut réew mi. li nga xam ne loolu la ko njaboot gi waxee. li nga xam ne noonu laa ko jiitale woon ci njëlbeen li. dégg nañ la fi wala fekk nañ la fi. mu ne déplacé nga ñëw fii sukk ci ron xalifatul xaaji Muhammad. te inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. yàlla nee na bu ma jëlee ab mbaax def ko ci ab nit wala ab ñoñ mu ne buñ ko delloowut du ma ko jël. te li fi neewoon démb moo fi nekk tey. budul dara sax. mu ne budul dara sax. suñu gan nga. waaye ma ne suñu gan nga. ndax yàlla bu al yonent bi moo ne. te yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ne. man kaana yu'min billahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu. képp koo xam ne gëm nga yàlla loolu la ñu bari ñu ngi koy wax waaye gëm bis penc loolu nag mooy affaire bi gëm ne da nga dee dajeeg yàlla ca bis penc mu ne ku gëm ñaar yooyu waa ne gan teral ko waaye. jàmm la ñuy ñaan de. mu ne ñun dey lew nañu seen jàmm la ñuy ñaan. waaye boo fi jógoon dégg jàmm la sax. waaye fii boo fu jugee woon dégg sax jàmm la. suñu responsabilité. kon nag ñu ngi ñaan jàmm. kon ñu ngi ñaan jàmm yàlla nañu ko yàlla defal. jàmm ci réew mi. mu ne yàlla def jàmm ci réew mi. jàmm ci réew mi nag. mu ne jàmm ci réew mi nag. mooy waxtaanee réew mi. mu ne mooy waxtaanee réew mi. sëriñ si nañ waxtaanee réew mi. mu ne sëriñ si nañ waxtaanee réew mi. politiciens yi nañ waxtaanee réew mi. politiciens yi nañ waxtaanee réew mi. dignitaires yi réew mi yëpp nañ waxtaanee. mu ne dignitaires yi réew mi nañ waxtaanee réew. wax naa ko keroog de. mu ne wax na ko keroog de. Sénégal gaal la. mu ne Sénégal gaal la. ñun ñëpp ci biir gaal. mu ne ñun ñëpp ñu ngi dugg ci biir gaal bi ak suñuy bagages. gaal ci biir njub mi da daw. gaal gi mi ngi ci biir géej gi di daw. kon dañuy ñaan yàlla gaal gi àgg fa. mu ne dañuy ñaan yàlla gaal gi mucc ba teer fan nañ ko bëggee. loolu la ñuy ñaan. mu ne loolu la ñuy ñaan. suñ bés bii nag. mu ne suñ bés bii di ziare law dañu seen. ku dul jullit sax. mu ne ku dul jullit sax. bu ñëwee. ne ci ziare bi laa ñëw. ne ci ziare bi laa ñëw. danañ wax ak moom. mu ne danañ ko recevoir wax ak moom. tegginal ko. tegginal ko. teral ko. teral ko. ndax loolu lañ fi sax. loolu la ñu lislaam sant loolu la ñu yonent yàlla Muhammad wax. jaaxaan nag liñ tëddee. mu ne ñun nag fii lew nañu seen njaaxaanaay lañ tëddee. fi benn média jóg ne ñaseen nii la ñaseen. mu ne bu fi benn média jóg. di ñu faral a fenn naan lii wala lii seen jaaxaanaay lañ tëddee ku ñëw ñu wax ak yow recevoir la ñaanal la yàlla. mosu ñoo dañ nag di tëddee jaaxaan. te mu ne nag loolu ca aji daat ya la ba ci abaaya suñu maam yi suñu baay yi mosu ñoo dañ di tëddee njaaxaanaay ci wàllu politique. mosu ñoo impliqué kenn ci li ñu nekk. mosu ñoo impliqué kenn ci lu ñu nekk. waaye neex. fu ay neex. nga wuti fa. nga wuti fa waay. ndax 100% nag. ndax mu ne 100%. amul ku ko am. mu ne amul ku ko am.
lan la alquran wax. walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum. yàlla mu ne bu ma neexoon ñëpp danañ ma gëm boo leen ku nekk ci kaw suuf maa la bind. yàlla nag bu joxewul 100%. waaw yàlla nag bu amul 100% am na ñu ko wéddi ñu bëree bari. kon ñu xam ne du ko jox kenn. waaye kon nag gannaaw yàlla joxul boppam 100% du ko jox kenn. kon niñ mu ne kon nañ góorgóorlu. ñu ñaan yàlla. ñu ngi ñaan yàlla. ñëw ngeen ci jàmm. ñëw ngeen ci jàmm. yàlla ngeen dellu ci jàmm. yàlla ngeen dellu ci jàmm. li ñu digle ci siyaare. li ñu digle ci ziyaare bi nga xam ne ku déplacé ñëw ziyaare fii. ak siyaare sa mbokku jullit. ziyaare sa mbokku jullit ak xadiis si yonent bi wax. digle yëpp yàlla ñu. mu ne liñ ci digle yëpp yàlla yàlla defal ñu ko ñëpp. yàlla taxawu. yàlla yàlla taxawu. suñu réew. taxawu suñu réew. def ci barke. def ci àndoo. def ci déggoo. def ci waxtaan ak maandu. ci barke yonent yàlla Muhammad yàlla ko yàlla defal. ñuy gërëm ñëpp. am na kaddu yu ñu fi defar ñu ngi nii pour Sidna Ousmane. sa ndigal yow nga ñaanal ko président yegg këram mu gisante ko suñu aar wala fa ci waaw Cheikh Papa Sidi kaddu yi Cheikh mu ne li nga xam ne daal da koy yokk ci wax ji santaane ko président Ousmane Sonko di la ko digal gàtt na xat na mu ne gàtt na xat na waaye fii Alhaji Abdoulaye Niass tëdd waaye fii Maam Alhaji Abdoulaye Niass tëdd les grands xalifatu Alhaji moom taawam bu tedd ba borom xam-xam bu mag ba tëdd fa lu dalee Medina ba Niassène tëdd lu tëddee lu dalee Niassène ba Medina bi ay doomi Alhaji Abdoulaye Niass ak ay sëtam tëdd fa ku fi mas a ñëw de mu ne képp ku fi mas a ñëw di sàkku li ngay sàkku yebal nañ dañ la fay yebal ne la demal foofu sa Alhaji Abdoulaye Niass nga ñaan fa soxla mu ne mi ngi la koy wax nga dem foofu ba pare ziare Maam Alhaji Abdoulaye Niass kon ngeen mu ne balaa muy ñaan rek président Ousmane mu ne dafa fàtte mottali délégation mu ne kii toog ci wetam mooy sëñ Khadim Mbacké bokk ci délégation bi mu ne keneen moom imam Dramé moom tabarakalla ñu koy singul baax a baax mu ne moom it bokk na ci délégation ci délégation mu ne sëñ Omar moom ci kër gi la dëkk Amath Papa Met Cheikh da koo defaroon ay cadeau Papa Met da koo defaloon ay cadeau léegi Cheikh moo joxe cadeau yi ñuy jox suñu maçon ko lépp waaw xaaral dafa am may ko tuuti ma foto sëñ bi mayal suñu équipe tooguma ba xale yi laa ko di ak kuski mu jël xam nga bu baax moo tax la mayal suñu xam nga man bismillah am baax toog leen di ñaan toog leen di ñaan Ada kado moom ba léegi yaa ngi waxuma de li ma bëgg a wax waxuma ko
jërëjëf loolu ay xale yoo xam ne 13 ans lañ am mokkal alquran dama leen di yem fekk ñu koy ñaanal yàlla ñun bëgg ñoo fay. macha allah macha allah. voilà mbokk yi ñun ñoo ko gisandoo président Ousmane Sonko moo ñu woon tey fii ci Léona Niassène ñëw def si ziaram comme ni ñu ko waxee woon dégg ngeen discours bi nga xamante ne moom def na ko moom président dégg ngeen également discours bi nga xamante ne porte-parole bu Léona Niassène def na ko dalal ko teral ko léegi nag li des mooy génn def ziaram dellu ca Dakar ñu ñaan rek ziar bi rek lépp ni ñu ko xamante ne ñu ko bëgg suñu borom yombalal ñu ko ba ñu defee ko ni ñu ko bëggee donte ci biti li fi nekk ci mbooloo ci ay ndaw ñi nga xamante ne tey jii nii ñu ngi xaar président Ousmane Sonko ngir saafonte ak moom weccante ak moom cofeel bari na toll na loo xamante ne xanaa suñu borom dafa ñu xéewal ak sutura ñu génn fi ci jàmm ak salaam xale yi encadré lépp tegu ci yoon ñu delluwaat ca Dakar waaye li ñu leen mën a xamal daal mooy comme moom ni mu ko waxee wootewul mbooloo waaye yàlla mooy maye te yàlla moo ko may moom président Ousmane Sonko képp koo xamante ne dem na fa tey jii nii fii ci réew mi ak sax bitim réew bu ko yàlla defaloon tey jii nii dinañ gis ne képp koo xamante ne Sénégal ñor na la di nga génn tatagal ko saafonte ak moom loolu mooy li fi nekk duñu coupé live bi dañuy ànd ak équipe bi nga xamante ne ñoo war a génn wan leen li nga xamante ne moo am fii ci Léona Niassène.
voilà mbokk yi ñun ñoo ko gisandoo noonu président Ousmane Sonko moo ñu woon fii ci Léona Niassène ñu ne dañuy ànd ak yéen mbooloo mi daa bari dañoo buuxoonte ba génn ngir dellu si toog fii wax leen li nga xamante ne moo xew amaana sax jarul ñu koy wax parce que gisal ngeen ko seen bopp waaye lii daal mooy li nga xamante ne moo am fii ci Léona Niassène gannaaw bi nga xamante ne ki nga xam ne moom mooy porte parole bi le du xalif de Léona Niassène tatagal na ko teeri na ko wax ko li nga xamante ne moom la ko jox ci ay kàddu mu yóbbante xalif bi lépp nekk ci teraanga lépp nekk ci ak tedd gi comme xadaratul juma bi mi ngi tàmbali fii ci Léona Niassène moom président Ousmane Sonko moom it mu gàttal discours am waaye lim xamle rek mooy jullit la taalibe la fu mu dem ci këru diine yi du fa politique waaye fépp foo xamante ne ci këru diine yi la am na droit dem fa dana fa dem bu ziyaar jotee mu ziyaare loolu këru diine yi la bu dee foo xamante ne jumaa la fu doomu aadama te ngay jullit bëgg a jullee comme ni ko alxuraan waxee tam wax ko moom président Ousmane Sonko këruk yàlla moom këruk yàlla la amul kenn koo xamante ne mën nga tere benn doomu aadama mu jullit ji fa l'essentiel mooy mu nekk jullit képp moom la fi président Ousmane Sonko wax kon ñu jox leen dig daje incha allah ci kanam bu dee am na yeneen événement yoo xamante ne jar nañu dégtal leen ko waaye daal li ngeen gis fii nii ci Léona Niassène mooy li nga xamante ne moo fi am dama génn pour mën leen a wax lii nga xamante ne moo nekk fii en ce moment ci Léona Niassène parce que mbooloo mi dafa bari torop lépp ñëw pour ànd ak le président Ousmane Sonko. léegi nag. ngay gaare ca kanam. waaw. ngay gaare ca kanam. non moom kay tey dañ maa def chauffeur te waru moo nekk chauffeur. voilà merci beaucoup. moom noonu laay def jeex na. non benn ma nga ca biir kon merci beaucoup. waaw gars yi kon ñu def noonu jërë ngeen jëf.